ziar ko rafetlu ay kàddoom. Monsieur le représentant de la CSE et de la SOGETER, Madame la responsable du cabinet Rise World, Madame Oumou Khayri Sow, Mesdames et Messieurs les responsables du chef de service déconcentré de l'État, Mesdames, Messieurs les membres du conseil municipal, Monsieur le premier adjoint au maire, Madame la troisième adjointe, Mesdames, Messieurs les délégués de quartier par leur président Dergan Mbow, Mesdames les Badianou Gokh, honorables invités, chère population de Tivaouane, Mesdames et Messieurs, ma leen di ñaan rek bala may ñëw ci solo bés bi ma rafetlu bu baax a baax teewaayu Serigne Mansour bi nga xam ni tudd naa ko léegi nga xam ni daanaka li ma waroon a wax jëme ko ci yéen li ci ëpp wax na ko ci discours am ci ay tegtal ci ay comportement ak ci ay solo yoo xamante ni bés bi am na ko su ma jógee ci moom man tey dama ñëw rek fekk fi un produit fini bu doon restaurant ma ni restaurant prêt à manger laa dem loolu nag bu amee dama koy santé féliciter équipe bi nga xamante ni bàyyi naa leen fii te ki nekk seen bopp di monsieur Massamba Diagne le premier adjoint au maire ànd ko ak le bureau municipal Adja Marème Sidilo mi ngi nii toog ak le secrétaire municipal ak ñi nga xamante ni ñoom lañ ko àndal mel ni ñoom Ablaye Mbuub ñoom Chérif ñi nga xam ni tey jii ku leen gis rek sa xel dina dem ci projet bii nga xamante ni UCG moom moo ko yore waaye nag remercier tamit délégué de quartier yi jaare ko ci seen président El Hadji Dergan Mbow ndax nag lu ñu woote rek ñoom ñoo ciy jiitu ñëw nag fekke ko fekkin bu rafet kon ñu ngi leen di jaajëfal di leen remercier seen teewaay di rafetlu bu baax a baax suñu collaboration kontaan ci teewaayu bàjjenu gox yi ndax ñoom tamit defe naa ni am na liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi koy def ci quartier yi ñëw nag ci groupe de balayage yi nga xamante ni tey jii ngir bañ mbir mi ëpp monsieur le maire dani ma nañu yam rek ci groupe balayage yi ndax ñoom buñ ñëwee rek bés bi dina rafet kon maa ngi leen di sargal yéen jigéen ñi di rafetlu seen teewaay di leen encourager ci li nga xamante ni yéen a ngi ci projet bi ñëw fekk leen si di leen si jàppale ngeen gën ci góorgóorlu lu ñu mën ci jàppale leen ci wàllu matériel comme niñ ko yàgg a defee ci wàllu mairie bi waaye ak projet yi ñu àndal incha allahu taala ndax loolu ngeen di def ci quartier yi ñun ñii ngeen koy defal muy la municipalité de Tivaouane kon tey bés bii bésu Tivaouane la wante tamit yéen seen bés la ndax traditionnellement kat cet ci biir kër xëy na ñëpp la war waaye suñ ñëwee ci kër wala ci dëkk bu setul ñëpp dañ naan ah ban jeeg moo dëkk fii kon nag gàcce ngaalaama bi nga xamee ni am ngeen taxawaay jox exemple yi ñun góor ñi ci naka la ñu war a taxawee ci jëm ci wàllu cet loolu nag su amee ba ñu am benn président de la république bu tudd Macky Sall mu jël projet bu am solo bii jagleel ko ñeenti dëkk yooyu nga xam ne tudd nañ leen fii muy Touba di Tivaouane di Kaolack ak Ndakaaru kon wax dëgg yàlla dañ ko ci sargal ndaxte kat fukki milliards ak juróom-ñaar moom la jël jagleel ko le programme national de gestion des déchets waaye bi loolu amee nag Tivaouane defe naa ni cërëm jox nañ ko ci ba mu mat sëkk ndax tey jii maa ngi waaj a def benn public reportage boo xam ni dama bëgg waa Tivaouane infrastructure yi nga xam ni yëpp président Macky Sall def na ko ci Tivaouane mais rawatina nag le centre intégré de valorisation des déchets ñi dëkk Tivaouane te jotewuñ fa ñu wan leen ko ñu gis ko man si sama wàllu bopp ba ma demee visiter ko dama ni lii kat
njortuma woon ni projet bi toll na nii njortuma woon ni am na biir Tivaouane te nag li ma gën a neex ci projet bi ndaxte projet dina am ñu ñëw tabax ay infrastructure ni nit ñi dañ ko utiliser mën na utilisation ba mën na baax ko mën na bon mais foofu laa bëgg saluer approche bi nga xamante ni PNGD ak UCG am nañ ko ci bii projet ndax dañ ci dugal volet bu am solo boo xamante ni tey jii moo ñu fi dajale muy le volet environnement ànd ci ak le cabinet RAID ndaxte nag lépp loo xamante ni yaa ngi koy def wan nga xool situation de référence bi nga jógee fan nga leen fekk ak ëllëg fan nga leen di yóbbu mu laaj également ay comportement yu bees yoo xam ne Ablaye Mboup ñëw na ci léegi loolu yëpp nag yaakaar nañ ci waa Tivaouane waaye yaakaar nañ leen ci yéen jigéen ñi bu baax a baax waaye tamit ñoom pour dalal xale nit ñi wax nañ ni point de regroupement normalisé yooyu fañ koy def bëgg nañ ñëw saytu wér-gi-yaramu nit ñi nga xamante ni ñoo ko dëkkee ba ëllëg kenn du jiiñ projet bi naan dafa def benn gàkk-gàkk boo xamante ni indi na ko ci population yi kon monsieur le coordonnateur notre frère monsieur Ndaw ak ñi nga àndal monsieur Mbaye bi nga xam ni moom ngeen ñu booleel fii wax dëgg yàlla ñi ngi rafetlu seen liggéey di doll nag suñu engagement ci accompagner leen defe naa ne sax yéen a ñuy accompagner ndax mbir mi ñoo ko moom pour que jeexital yi nga xam ni yépp mi ngi ci projet bi ci wàllu boo xamante ni méngoo na ak Tivaouane ndax ku wax dëkk diine wax cet waaye méngoo na ak Tivaouane ëllëg bi ñu bëgg nga xam ne dañu dax ci Tivaouane dañu bëgg mu bokk ci li ñuy woowee les villes vertes incha allah dinañ ci ànd ak yéen te lépp loo xamante ni suñu warugar la si dinañ ci taxaw ba mu mat sëkk. hasard nag amul coïncidence amul yéen a ngi ñëw ci jamono joo xam ni ñi ngi waajal gàmmu nag li ci jiitu mooy dëkk bi set dëkk bi leer ñi ngi ci doon bay suñu waar wante lii nga xamante nii tey indi ngeen ko mu nekk matériel boo xamante nii weesu na ñaari junni ci ay bale ñaari junni ci ay râteau ñaari junni ci ay pelle ay brouette monsieur Ndaw defe naa ni li may wax ni du secret ndax moom nee na ma nag dafa bëgg beral loxo Tivaouane pour buñ fi jógee mu amaat ni yéen jigéen ñi dina am lu mu leen jagleelaat beral leen ko loxo defe naa ne du ma mere nag su ma génnee secret boobu su ñëwaatee dinañ leen ko gën a biral pour que seen liggéey nekk loo xamante nii day gën a yéwén ñi ngi may wax ni 2000 bale la yoo xamante nii aussi approche bi demuñu jéggaani ko mais ay bale yoo xam ne ñi koy defar dinañ si mën a daan seen doole ndax bale ay artisan ñoom ñoo koy defar 100 brouette ñaar téeméeri pelle joxe lu toll si ñaar téeméer ak juróom fukk ci ay râteau joxe lu toll di junni ak juróomi téeméeri masque téeméeri bale cantonnier ak junniy tami lii nag méngoo na ak soxla waa dëkk bi ndax du ñàkk très souvent ay jigéen ñëw seet si ma ni ñu may ñu jënd ay bale wala ñu jënd ay râteau sëriñ bi nag jërëjëf sëriñ bi nag li mu wax loolu la ku ne xam na ni bale day yàqu waaye nag durée de vie wu râteau ak bu pelle mën na yàgg bu ñëwee ñu xam ne mbiru askan bi la ñu utiliser ko ni ñu ko war a utiliser loolu sax segam yéen a ngi si doon def seen dërëm di ko defee noonu amuñu ci benn jiixi jaaxa di leen sant di leen gërëm di rafetlu bu baax a baax nag suñu cérémonie bii di ñaan yàlla ñu dajawaat fii ay yoon yu bari ci cadre boo xamante ne nii lépp rek si njariñu Tivaouane lay doon. seytaani rajim bismillahi rahmani rahim maa ngi nuyu borom dëkk bi di ko jaarale ci xalif général des Tidianes représenté par Serigne Mansour Sy du nuyu monsieur le maire bi njëkk damay wax ci projet bi PG du Sud bi tax ñi nekk fi xam naa ne ñu bëri xam nañ ko duma ci dellu si waat ndax groupe théâtral bi illustré na ko bu baax wane na ko bu baax may félicité waale Chérif di félicité groupe théâtral li ma ciy apporté ci PG du Sud mooy
li xaw a tiital nit ñi mooy PRN yi ak CIVD bi amul dara luñ ciy tiit CIVD bi dafa xawoon arrêté parce que c'était des suggestions techniques nawet bu jotee kenn du li teg casier yi entreprise bi ko war a teg CSE sociétaire ñun ñoo ko ne woon naxaar bu nawet bi weesoo mu continuer ko teg PRN yi dafa amoon ay blocage ci yenn entreprise yi waxtaan nañu ak waa AGETIP résilier nañ ko dinañ ko commencé waat léegi donc amul ay inquiétude à ce niveau nañ ci taxaw beneen bi mooy pour groupe de balayage il y a beaucoup de plaidoyer sur les groupes de femmes qui font le balayage bu ngeen ko seetloo madame Thiandoum wax na ko ñi fi jël ñu bëri wax nañ ko Chérif wax nañ ko indi nañ fi lot de matériel pour accompagner femmes yi waaye monsieur le maire annoncé na leen ko dinaa indiwaat beneen lot de matériel lu tax ma koy def parce que bi fi équipe yi jaaree woon def benn étude dañu xool diggante boobu ak léegi groupe yi dafa yokk dafa sax daanaka doublé comme indi nañ lii ñëpp kontaan nañ ci loolu engagement bu may jël la fii devant le maire daañu indiwaat leen beneen lot matériel nag man damay faral di wax souvent nit ñi ma koy jox dam leen wax na leen état amul ressources yu bëri ressource tuuti la ma am mais pour ñëpp la buñ ko joxee nit ñi ngal nañ ñu dimbali te organiser wu man duma gëj ci waaw buñ ko defee buñ ñëwaatee yokk mais bu ko nit ñi téyewul bu baax wala ñu denc ko seen kër wala ñu utiliser ko neneen du neexal ànd bi dama leen di ñaan daal comme dinañ ko indiwaat ngeen téye ko génnee ko ci dëkk bi ci loolu lu tax ma leen di laaj ngeen yi jël matériel boobu di génnee dëkk bi bu ngeen seetloo fan yi dañoo améliorer dispositif de collecte bi am ci biir dëkk bi am na yeneen benn tasseuse yu fiy daw te après gàmmu gi di ngeen ko gis lu ñuy wax lu ñuy jëf la di ngeen gisaat ne dispositif de collecte bi dina gën a amélioré wu loolu nag pour mu dox nit ñi ñooy bale génne seen balit oto yi ñëw jël ko yóbbu loolu daal laa leen di ñaan beneen bi damay féliciter CTL bi fiy def liggéey bu rafet bi ñëpp di wax di féliciter le coordonnateur de pôle Ibrahima Mbaye muy jàmbar ku disponible liggéey ICG yombul doo toog doo nelaw chaque jour guddi bëccëg duñ la bàyyi bi mu takkee jabar sax bàyyiwuma ko dafa naan dama bëgg dem céetal ma ne ko noonu muñal ma tuuti ba mujj gi jabar jee ñaan ne nañ ko bàyyi une semaine ma ngay félicité di félicité groupe CTL bi fi nekk di leen wax ne ñu ngi def liggéey bu rafet nañ ko continuer ndax pour ñun la fi may tëjee mooy plaidoyer bi ngeen wax pour DJ Kolos man de defe naa loolu laay wër koo xamante ne day ñëw di sensibiliser nit ñi di vulgariser di waxtaan ak nit ñi dafa bëgg ko sponsoriser amul benn problème boo ñëwee Dakar UCG dina la accompagner sponsoriser la ànd ak yow nga waati waawoon yëpp ko damay tëj sama kàddu par remercier waat monsieur le maire parce que dañ daan déggante téléphone lu bëri rek tey dañuy door a toog waxtaan lu yaatu nii UCG, unité de coordination de la gestion des déchets. On travaille avec 557 communes partout au Sénégal. Si nous devons intervenir, nous devons être à l'aise, le maire bi moo ñu fi yaatal bu ko deful woon duñ ko mën amul benn difficulté boo xamante ne teg nañu ko à chaque fois bu ñu bëggee intervenir même bi ñuy yokk dispositif bi sax pratiquement c'est un avis favorable d'office donc dama koy remercier di ñaan yàlla lii ñu sumb yàlla nañ ko tàmbali niñ ko tàmbalee ci bismillah rahmaani rahim te yàlla yegg ci alhamdulilah. di nuyu tamit mbooloo bi fi teew bi yëpp di nuyu monsieur Dia moom papa Ibrahima Dia ak di nuyu vraiment ñëpp ñu nga xamante ni ñu ngi engagé wu ci projet bi pour que mu nekk réussite man nag sama kàddu du dugg yaakaar naa ni damay dellu si waat rek ci programme bi en général li nga xamante ni comme liñ ko waxee léegi ci Tivaouane la Touba ak Kaolack donc commencé na depuis le mois de mai njëkkoon nañ fi ñëw dajante ak fii ci Tivaouane
ak autorité religieuse yi ak autorité aussi administrative yi ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy jiite dëkk bi vraiment ñu teral ñu sagal ñu bu baax a baax jël projet bi nag def ko seen projet bopp ñu dellu si fi waat depuis lundi bi passé ñu def formation caravane bi nag tey lañ koy lancé lu mu leen bëgg wax yéen sama yaay yi sama mag yi ak sama yenn rakk yu fi nekk yi mooy tey lu Tiwaawoon am dafa nekk lu exceptionnel ndaxte si ay yenn inconvénients yu am lancement bii nii Tiwaawoon rek la am bu soobee Yàlla clôture dina am Touba ak Kaolack mais nii mu rëyee nii yaakaar naa ni fii la war a des ma leen di soññ bu baax a baax pour que caravane bii nii ñuy def ñu am si ndam muy fii ak muy si yeneen dëkk yi di sant bu baax a baax nag mairie bu Tivaouane nga xamante ni tey mobilisation bi yépp bu amee mu ñuy wax dëgg te yàlla tax yàlla ak ñoom la di sant tamit les 140 femmes groupement de femmes kon yi nga xamante ni tey ñoom ñoo ñëw fii jël projet bi def ko seen projet bopp te yaakaar naa ni ñu fi jàll ñëpp wax nañ ko monsieur le maire wax na ko ñu ko fi ji ñu ma fi jiitu tamit wax nañ ko lépp lu nga xamante ni jigéen mu ngi fii bu soobee yàlla ndam rek lay am donc bu may ñëwaat ci programme bi xaw nañ ko soññ tuuti wax nañ ko fi tuuti mais tey lancement rek la dañu woo ñëpp ñu daje fii nii pour que ñu commencer activité yi wante suba incha allah dinañu dem Ndindi muy le 9 le 10 incha allah ñu dem Bayti Balla Dia le 11. le 12 ñu dem Kër Selko ak Kër Sala le 13 nag ñu jeexalee Goumoun incha allah may dellu si waat tuuti rek si monsieur le maire lu mu wax parce que affaire yi dinañu wax kan moo jël P kan moo jël 2 ak kan moo jël 3 yaakaaroon naa ni nag buñ fi ñëwee woon si première étape bi duma ni kii moo jël P kii moo jël 2 wante nag Tiwaawoon moom ah wax dëgg fa yàlla wane na woon boppam donc daal yaakaar naa ni man awma lu may tiit ci côté réussite caravane bi ndax xam naa ni ñu ko ëmb vraiment dinañu def de sorte que ñu am ci réussite bu ñuy xaar te tamit ma bëggoon ñëwaat tuuti ci PGS bi ndaxte du sensibilisation donc bu sensibilisation bi rombee dinañu ñëw def reboisement dinañu ñëw planter ci dëkk bi dinañu ñëw aussi waa UCG du ñun waa UCG je parle au nom de l'UCG dinañu organiser tamit ay consultation gratuite Kaolack def na consultation gratuite am ba pare su ma juumulee Tiwaawoon dañuy bàyyi ba gàmmu bi jàll donc daal ma leen di ñaan ngeen accueillir programme UCG yëpp nga xamante ni fas yéene ko tëral fii ci Tiwaawoon bu baax a baax ngeen ànd ci comme ni ngeen ko yàggee def donc loolu laa amoon li may wax di wax tamit comme wax nañ ko léegi caravane bi ay visite à domicile la 9h ba 13h ak aussi mobilisation sociale 16h30 ba 18h30 dina am ay oto yu ñu def ay sonorisation yu nga xamante ni day wër fépp fu nga xamante ni tudd nañ ko ak quartier yu ko wër yi ñu leen di lancer ay messages di leen soññ pour que ngeen génn vraiment ñëw participer ci mobilisation boobu noonu donc chaque jour dinañu ñëw à partir de suba benn bus Tata dina ñëw fii xaar leen ñu dem ñun ñëpp pour sensibiliser te lu ma bëgg a attirer attention bi ci foofu mooy
ñu doon former muy sama yaay yi toog nii ñoom ñoo nar a def sensibilisation bi ñii ñu ngi jóge Selko ñii ñu ngi jóge Guumun ñii ñu ngi jóge Kër Sala ñii ñu ngi jóge Ndindi ñii ñu ngi jóge Bayti ñii ñu ngi jóge Kër Dabax mais képp ku aye ñun ñëpp ñun ñooy àndandoo pour dem jàppale quartier bi donc mu nekk liggéey bi nga xamante ni c'est en synergie ñun ñëpp dañu nar a jàppante pour que caravane bi nekk une réussite vraiment may waaj a jeexal samay kàddu nag di remercier le coordonnateur de l'UCG ak monsieur le président Macky Sall moom laa waroon jiite sax ndax projet yu mel nii lu ma yàgg dégg ci lu may wax ci projet bi mooy que ni exemple ak projet bu innovant la yaakaar naa ni ëllëg ci biir yeneen dëkk yépp dinañu xool ci yéen pour am li ngeen am mais nag pour que mu mën a nekk il faut que population bi engagé wu pour que ñoom ñu jël seen projet bi def ko seen yëfu bopp ñu xamante ni tey lépp lu mu nar a jur pour yéen la pour ñun ñëpp la donc daal ma leen di soññ bu baax a baax ngeen jàpp ci bu baax a baax di tamit sant di gërëm aussi monsieur le maire nga xamante ni sama xarit la Mamadou Diagne Sy Mbengue yàgg naa ko fi fekk comme nu ko monsieur Guèye waxee léegi ñëwoon naa ci journée de l'excellence ma gis nu muy sargalee xale yi les plus méritants te yaakaar naa ni dëkk bu nekk loolu la maire bu mel noonu la ñuy ñaan am donc ma koy sant di ko gërëm du ma jeexal nag ndax dama ne woon sama yaay dama am confiance tellement ci mobilisation bi que dama bëggoon nga ñëw xool li ngay def ak sama mag ñoom ñoo toog ne sama yaay moo nekk ne sama mag moo nekk ne la ci ginnaaw monsieur le maire jóge nañu Dakar dañuy delluwaat léegi rien que pour ñëw gis waa population Tivaouane donc ma leen di sant di leen gërëm jërëjëf merci. ñi fi nekk ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi monsieur le maire di nuyu monsieur le coordonnateur national may jël sama kàddu ci turu CTL. CTL nag bu ngeen ko déggee benn kuréel la boo xam ni dafa dajale ay chef de service wala seen représentant ay conseillers municipaux ay délégués de quartier waa UCG ak association charité yi CTL dafa di kuréel goo xam ni dafay jàppale UCG ak mairie bi Tivaouane di saytu mbalit muy kuréel boo xam ni lépp lu jëm ci set ci biir Tivaouane bi ñu ko sosee ba léegi fa lañ koy waxtaane ba déggoo mu doog a jot ci ñi nga ñu doog ko wéyal tey nag ñuy def lancement activité bu am solo muy activité boo xam ne tey dañ koy lancé waaye dafay continuer ba le 13 suba di le 9 dinañ dem ci Péréne bu Ndindi Péréne nag Moussa Mbuub sànq waxtaan na ci lu bari mooy li nga xam ni fa la ñu tabax muy ay bërëb yoo xam ni dañ fay yóbbu mbalit mi pour dindi fi sën ku xam Tivaouane ci ñun ñi fi yaroo xam ni sën moom foo tourné waan ci Tivaouane gis ko ñu bëgg nag ak Péréne yooyu sën bu fi nekkoon rek ñu jële ko fi muy ñeenti Péréne muy Péréne bi nga xam ne Ndindi la nekk fa nañuy commencé bu subaa di Péréne bi nga xam ni Béyti Balla Dia la nekk fa la ñuy dem le 10 di Péréne bi nga xam ni mooy Cité Dabakh ñu fay dem le 11 muy ñetti Péréne yoo xam ne dañ koy tabax Péréne yooyu nag fa la ñuy dajale mbalit mi en attendant ñu koy yóbbu ci CIVD bi nga xam ne mooy nekk Guumun kon activité yi Guumun lay jeexee muy le 13 foofu la ñuy jeexalee suñu paree def réunion d'évaluation xool ba xam acti programme bi li ci baax li ci sooxe ak naka lañ koy jubbantee waaye foofu may am tuuti rek lu ma bëggoon a waxtaan ak jigéen ñi parce que nag monsieur le coordonnateur liñ fi indi ci matériel bari na trop lim nañ ko sànq ñu naw ko aussi
ñu ngi koy naw di ci jaajëfal aussi ñu ko fi andi waaye ñuy wax rek ni fii li fi nekk nii nekkul ni groupe de balaye yëpp ñoo fi nekk groupe de balayage yëpp déedéet parce que groupe de balayage yi dañu judd de façon spontanée muy loo xam ne ñoom ñoo ko xalaatal seen bopp jekki-jekki mu judd tey koñ boo dugg ci biir Tivaouane bu amul ñett wala ñeent am na au moins ñaari groupe de balayage kon ñu leen ciy jaajëfal bu baax waaye ñuy wax monsieur le coordonnateur que ni su fekkoonte ni mën nañoo amaat matériel bu gën a bari dañ koy gën a rafetlu rek ndax dafay encourager jigéen ñi nga xam ne déjà ñoom ci seen doole bopp lañ doon jóg di wut seen ay bale wut seen ay râteau di bale te fekk na boobu kenn dimbaliwu leen kon loolu bu ñëwee daf leen di gën a dolli rek waaye monsieur le coordonnateur may defaat tam beneen plaidoyer di ñaan rek que ni pérenne yi dafa am solo boo xam ni Tivaouane ñu ngi koy xaar de façon impatiente suñu sañoon daal mu pare suba loolu moom su ngeen ñi ci mënoon a dimbali moom je parle au nom du CTL loolu suñu revendication la may jaajëfal ñëpp di gërëm jigéen ñi bu baax wasalaam ngeen baal. Babacar Sy Mansour xalif général des Tidianes ñu di ko ñaanal moom ak nattangoom ba ca Touba sëñ Mountakha yàlla yàggal leen fii te ñu wér di nuyu monsieur le maire waaye di nuyoo ki nga xamante ne mooy coordonnateur national bi nga xamante ne moom itam di monsieur Ndaw di wax ni noo ngi wax jël sunu kàddu ci turu amicalu délégué de quartier Tivaouane yëpp ñu taxaw teexawaay bu rafet bu ma la nee maa ngi koy nuyu ci turam wax ko maire xam na ni loolu dëgg lañu ndax seen présence fii ku ne gis na ko ñii taxaw ci kanam ñëpp ay délégué de quartier lañu ñii ci ginnaaw ñëpp it ay délégué de quartier lañu te bis bi rek moo leen tax a ñëw ngir taxaw boo nga xam ne ci ginnaaw sunu maire Diagne Sy Mbengue nga xam ni ginnaaw yàlla comme ni nga koy waxee dañu ni tombé moo waral ay gaaf loolu nag bu amee ñun ñu wax ni sunu kuréel ñoo ngi ko tuddee wee ndégalu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine delloo njukkal le président Macky Sall ci taxawaay bi nga xamante ni moom la am ci dëkk diine yëpp waaye nag Tivaouane ku nekk xam na ni président Macky Sall beral na ko loxo te ci la ñu bokk kon sunu taxawaay ñun délégué de quartier yi dañu koy def bis bu nekk ci saa su ne pour wane ni nu nekk woon ci ginnaaw Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine nun li nu taxaw mooy intérêt Tivaouane moo nu ñor noo deman ci moom wax ko sunu bopp jox ko sunu bopp ginnaaw ba mu làqoo itam loolu la ñu def ndongo ci ginnaaw Serigne Babacar Sy Mansour mi nga xamante ni mooy xalif général des Tidianes nuy di leen accompagner di waxit monsieur le maire xëy na jot gi te loolu lañ doon ñaan waaye ki nga xamante ni mooy sa premier adjoint au maire di Hadj Massamba Diagne wax dëgg yàlla taxawaay bi mu taxaw sa gannaaw mat na sëkk kon noo ngi ñaan yàlla ak équipe bi mu àndal yëpp nu ngi leen di ñaanal yàlla seen taxawaay mat na yàlla jàppale leen nu nuyu la deuxième adjointe au maire di nuyu monsieur Gora Mbaye di nuyu mboolem responsable yi nga xamante ni ñoo fi nekk ci turu amicalu délégué de quartier di wax ne nag lii ngeen def ñun ngeen ko defal ndax tey jii bu fekkente ni ku ci nekk quartier ba nga nekk jigéen ñi ñee nga dajaloo di cotiser di génn seen i baleeg seen i biir am na kilifa yoo nga xamante ni ñu ngi fi di ay délégué de quartier la ñu man ci seen doole dindi nañ ko di ko jox équipe de balayage ya nga xam ni ñoo nekk ci seen koñ ngir jàppale leen ko kon tey jii bu fekkee ne projet bu toll nii ñëw na ñu indi matériel bu mel nii teg ko ci seen loxo ngir bëgg Tivaouane set loolu ñun ñëpp dañ ci ànd ndax ñun délégué de quartier Tivaouane moo nu ñor ndax diine islam moo nu ñor te ko ne xam na ni diine islam cet moo ko lal kon noo ngi ñaan projet bii nga xamante ni moom ngeen fi indi ñuy ñaan yàlla wéyale ko ak jàmm te xamit ni li ñuy wax ne dana ñëw waa UCG ñoo ngi leen di xaar ndax quartier yi bari na ci quartier yoo xam ne fii ne ba nëgë ni seen yi nga xamante ni ay seen traditionnel la ñoo nga fa bari na quartier yoo xam ne fii ne pour génn rek dem ca àll ba te ku nekk xam nañ Tivaouane dafa yokk léegi ñuy ñaan yàlla loolu moom bu taxawee
ak lu mën a xew nañu dimbali ci loolu fexe ba kër yi féex ndax fi ne Tivaouane ñëpp fi bëgg a dëkk si kon loo ngi ñaan yàlla lii moom ça vient à son heure ndax dañu nii dimbal na ca lekk na ca fekk loxol borom bu fekkee noonu noo ngi doon nam nabi loolu leen ñu ko def maire ci dooleem mu wëlbatiku am ñu muy dimbali di joxe ay bale ñu war distribuer ko léegi yàlla dogal projet bi ñëw ku ci nekk am ay taxawaay yu indi ay peel ay ralo ay lu nekk indi ko ah loolu day wane ni nun la doon def ak li suñu njaboot yi def loolee alors dégg maam gis ngeen ko kon noo ngi ñaan yàlla def ci barke jigéen ñi nag bravo et mention spéciale yéen a nekk ci kër yi yéen a nekk ci njaboot yi yéen a taxaw fépp kon noo ngi ñaan yàlla seen taxawaay bii ni ngeen ko taxawaay kenn taxawaayul kenn sa suñu bopp rek lañ ko taxawal kon noo ngi ñaan yàlla nu yàlla defal gàmmu jàmm te yàlla defal nu sutura te monsieur le maire nga xam ne nun ñii kat ay délégué de quartier lanu noo ngi ci sa gannaaw sa kilifa lanu naam waaye yàlla moo la teg ci sunu kanam noo ngi lay fas yéene jàppale di jàppale ki nga xamante ne mooy le président Macky Sall ndax jàppale ko nag moo jàppale sa bopp rek nag wax dëgg yàlla ndax man bari naa yu ma ci fekkee ku ci nekk cheminé naa ak moom ku ci nekk def nga fa sa toolu doole waaye nag wax dëgg yàlla président Macky Sall lii mu fi dem moom wax dëgg yàlla rocci moom façon yi la koy def kon loo ngi ñaan yàlla ko yàlla jàppale ci mission am lu nu ci manqué leen ko jàpp den taxaw ci njaboot gi nuy ñaan yàlla dooli noo dimbali dooli noo suturaal te maire nga bàyyi nu xel say kilifa lanu waaye sa njaboot lanu gàmmu gaa ngi ñëw na nga nu bàyyi xel sur tous les plans foofu laa mën a yem allahumma salli ala sayyidina maa ngi leen di nuyu keneen ku ne ci sa tur ak sa sant ci ginnaaw bi ñu jiitalee yàlla suñu borom ndax jotaay bi bu amee lépp yàlla suñu borom la kenn ku ne fa nga toog fa sant yàlla wax alhamdulilah rabbil alamin di nuyu bu baax kilifa yi nga xamante ni ñoom lañu bokkal jotaay bi tey jiital ci monsieur le maire di monsieur Mamadou Diagne Mbengue nuyu aussi ki nga xamante ni mooy premier adjoint au maire monsieur Massamba Diagne infatigable di ko gërëm di ko sant bu baax ci li nga xamante ni itte bi nga xamante ni am na ko ci Tivaouane di nuyu aussi waa UCG monsieur Babacar Mbaye nee naa leen jàmbaaram loolu nee naa ko keroog sa turandoo bu la ñaanalee rek ci kanam nga jëm ndax sa liggéey ci Tivaouane lépp ràññeeku la nuyu madame Sow moom itam di jigéen ju jàmbaare jigéen yoo xamante ne du tayal du sonn du def dara itteem mooy liggéeyam alors mu yeggale ko 100% wala 200% te loolu objectif boobu def na ko di gërëm ñi nga xamante ni ñoom laa nekkal ci liggéey bi Guèye monsieur Mbou ak ñi nga xamante ni ñoo bokk liggéey bi yëpp maa ngi leen di gërëm ne sant bu baax jigéen ñi nag monsieur le maire maa ngi lay gërëm ne sant bu baax a baax gis nga jigéen ñi lii bi mu yegsee ma ñëw ñu waxtaan ci mais dans 48 heures plus de 150 groupements et plus étendre laa leen ci 48 heures yi ngir ñoom ñu mën a teew te ñoom ñëpp a ngi fii loolu boo ko gisee liggéey bu dëggu la liggéey bu jaar ci yoon la nee naa leen Tivaouane ville propre Tivaouane ville propre du rien que rek Mamadou Diagne Sy Mbengue moo war a def lépp ci Tivaouane déedéet ñun ñëpp képp koo xam ne yaa ngi sa biir kër am nga liggéey boo xamante ne amaana binduñu la ci liste mairie bi mais yaa ngi liggéey pour mairie bi ndax lépp lu tilim ci biir koñ ba yaa ngi koy defar te ñoom ngay jàppale kon nit bu liggéeyee da ngay nekk ci ginnaaw jàppale ko ndax li mu liggéey gën a jëm ca kanam te taxawaay boobu yéen a ngi ci guddeeg bëccëg chaque jour que Dieu fait maa ngi tourné ci yéen su ma wàccee ci rajo bi ay 11h minuit laa ñibbi sama kër ndaxte loolu laay nekk chaque jour que Dieu fait ba fi may wax ak yow bii moo ci mujjee 1h du matin laa tëdd kon tey jii bu ñuy amee tey dañ koy sant yàlla waaye nag kilifa bi nga xamante ni mooy monsieur Ousmane Ndaw ndax matériel bii ngeen gis nii matériel bii bu yegsee tey jii
def na ci lu am solo loo xamante ni tey jii gis ngeen matériel bi yéen a ko tegal seen bët ndax olof Njaay dafa ne tungu ni du taxaw ñuy nataal te kenn ku ne gis nga tungu ni gis ngeen tungu ni dégguma leen de ah kon jarul ñuy nataal kon leer na kon dama bëgg ngeen tàccu monsieur Ousmane Ndaw ngeen jóg ci kaw jóg laa wax de jóg dama bëgg ngeen jóg ku fi toog rek na jóg tàccul ma ko bu baax a baax ndax liggéey bu rëy bi nga xam ne def na ko Tiwaawan su ko defee ma jox Ami Collé maman Ami Collé mu ñëw wax ma tuuti ci ki nga xam ne mooy monsieur Ousmane Ndaw. auzu billaahi mina seytaani rajiim salaamaaleykum wa rahmatulah.